di ci wax kon c'est pas la peine ñu bokk def plateau c'est vrai parce que plateau bi bala ma ñëw ci sa question bi il faut ma leeral benn affaire ñu mën a avancer ci loolu c'est vrai parce que plateau yi ci Sénégal yëpp ba ci au niveau international saa boobu bu defee débat ñaar ñi nekk en face mu nekk parti opposé ku nekk bu sa morom di wax du bokk ci question bi di nga am loo contredire pour mën a relancer waat dem te da nga koy defee à la manière boo xam ne moom dina la critiquer waaye du doon loo xam ne nii ku ko dégg dina ko mën a rafet moo tax bu bëggee fermer tout rek ne bu ma wax loolu yaakaar naa face à face bi dootu ko jar moo tax lépp bu rafetee rek ñu teg ko ci wax ju rafet dinañ mën a dem mais du pour dama koy critiquer pour bonal ko parce que loolu taxuñu fee toog léegi pour ma boo déggee ma ne da ngaa posé question bu leer ci fi mu jógee muy coalition Diomaye ak Mimi Touré moom mu tëb ñaar ñooñu tudd ci kenn daa dem wax ci Pastef di dóor te ku ne xam na ne ba ci journaliste yi contre sax xam nañ ne jamono bii parti Pastef amul mainmise ci pouvoir bi amu ko ci justice bi amu ko ci lu baree bari ca la nga xam ne moom la ñuy doxal pourquoi ma wax loolu nekkatul li ñuy jeex parce que opposants yi ci boppam ñi nga xam ne ñoom la ñuy libéré ak ñi ñuy jàpp di leen tëj ay na yéwén ñi ci honnête dëgg-dëgg wàññi nañ doon tiiree di dóor ci kaw Ousmane Sonko parce que xam nañ ni Sonko li mu bëgg dëgg dossier yi mu bëgg ñu teg ko ci taabal ji traité ko Sénégalais yi majorité 54% yi nga xam ne ñoo faloon président Diomaye Faye ñooñu ak li Sonko bëgg y compris man ñii di wax ñoo bokk même volonté mais loolu ba léegi amaguñ ko parce que am na dossier yu ko ëpp doole gën koo luur ëpp ko xaalis Sénégalais yi gën cee gis seen bopp te dossier yooyu kenn waxagu ci dañ koy romanaat nii ci kaw nii waaye kenn waxagu ci te seeni borom ñi nga xam ne ñoom la ñu épinglé woon ñëpp yaakaar ne la semaine à venir ñooña la ñuy woo ñooña ñi ngi préparé dugg ci coalition Diomaye bii nga xam ne nii aw tur dong la amul lu ko mën a jëmmal loo xam ne da ngay ragal ci seenu euphorie wala nga ragal ci ay nit ñu fa nekk lépp ci wax la yam rek y compris ki ko jiite amul benn popularité muy Mimi Touré te waxoon naa la fi sama dernière invitation bu ñu mëne la Mimi Touré du jiite luy dem ci kanam amul popularité bi xam-xam bi du ma ne amu ko parce que fi mu jaar war rak koo may mais xamul nan lay wutee Sénégalais yi ba am leen loolu faw da ngay ñëw ci biir Sénégalais yi ba xam ñiy bëgg nga fekk si leen ci te ñoom terrain boobu nanguwuñ ko ba léegi ñoom système précédent bi fi jóge lim doon doxal ñoom moom lañ continuer di ko doxal moo tax ba léegi mënuñoo am compatibilité ak askan wi moo waral buñ dee wax duñ leen dégg te bu président Ousmane Sonko waxee rek ñu dégg ko topp ko continuer ci malgré que ak lu mën a xew man dama doon gis ne coalition Diomaye buñ bëggoon mu dox non loolu sax duma ko wax parce que dama leen wutal solution naa wax rek non parce que aw yoon la bu baax su ma waxee dama leen wutal solution wutaluñ solution taxuma fee toog nu ma fexee ba fragiliser li ñu teg donte que amul benn pouvoir amul poids amul majorité ak li ci dugg yëpp ay tour la parce que yaa déggoo démb ñu wax que ni 360 partis duggaat nañ biir association ak bu ma neexee man nga xam ne awma benn popularité simple citoyen am daa laa peut-être yi ñi ma xam mooy samay mbokk ak samay fans ak ñi nga xam ne xam naa leen bëriwuma lu ma bëgg a wax daal d'une manière générale bëriwuma popularité xanaa man rek lu ma waye di soo ma defaraloo benn liste 300 yi nag nga personnes yoo xam ne ni ay nit lañ ñu xam mën naa la ko defal te koo ma ci laaj numéro moo liggéenti la ko jox la ko est-ce que ñooñu dinañ adhéré aussi yow est-ce que dinañ topp li nga bëgg est-ce que fi nga leen di woo dinañ woo est-ce que réunion dinañ ñëw est-ce que dinañ structuré wu ci li nga teg loolu mooy wax ji te parce que loolu la leen rawee te duñ ko ci masa dabe ok mais lii bettoon na la est-ce que tamit Serigne Mbacké non lii sax du dara du dara il y a 2 mois et quelques maa ngi koy waxoon fii ville benn kii fu ma demoon foofu benn vidéo bu gàtt ma ne leen yéen waa passé vidéo bi ma ko relancé waatee sama compte yàggul ma ne leen baye boo ngeen préparé seen bopp bu leen dara bett vidéo bi loolu laa si waxoon te moom lañ nekk di dund nii dama koy réitérer waat baye boo ñun waa Pastef ak 54% yi nga xam ne nii ay sympathisants lañ amul sax parti bokkuñ ci parti Pastef waaye ay sympathisants lañ dañoo bëgg doxalinu Pastef di leader bi teg mi président Ousmane Sonko nañu gën a préparer suñu bopp ci lépp loo xam ne régime précédent bi fi jàll doon na ko def te neexuñu ba tax ñu bâtir li fi nekkoon daal di changer régime ñëw ñu préparer ci suñu bopp ba nga xam ne bu ñu xëyee gis ko à la une ci journaux yi bu mu ñu bett muy la fa daan xew di xew buye màkk day dara
lii lu ndaw la boo gisee amul benn popularité gars yi nekkul ci di wax xëy na peut-être yenn médias yi ñoo ci nekk di ko kii. non mais c'est-à-dire xam nga le fait population bi wuyuwul leen ci loolu. d'accord xam nga lu tax ñuy ñenn ñi di si wax mooy que ni genre yu mel nii dañ ko fi doon xeex démb ak bërki. waa léegi xoolal fi mu amee. ak kiñ ko jox ak ñiñ koy jox foofu moo jar a def la part des choses mu nga mën a distinguer ñaari. xoolal ki ko joxe ci ban maanaam ci ban statut la nekk jamono jii. kim fal jox ko mu di ko distribuer. xoolal ci lan la ñuy woo sénégalais yi ak ndax sénégalais yi ñu ngi leen ciy wuyu. oui ou non. loolu moo jar a def analyse pas li xew parce que li xew ñun ñëpp fi mu ne nii psychologiquement. ñi faloon président Diomaye Faye. ñun ñëpp préparé nañ seen bopp xanaa il y a 3 mois ci ginnaaw la doon surprise. mais jamono jii psychologiquement ñëpp naan nañ ndox mu sedd. naan ndoxum kooku mu saf sàpp ak suukar préparé seen bopp ci lu ñëw ñu mën koo dégg ko comme président Ousmane Sonko parce que Sonko dara du ko bett waaye moom xam na que ni am na certitude te man waxoon naa leen ko fii li mu tabax dina prospérer te dinañ ko finir finition bu jaar yoon te dinañ ko dëkkoo incha allah dara du ci yàq aw yoon nag bu soree lu ne mën naa xew ci yoon wi ok mais da ngay pare am détermination fa nga jëm xam ne endurance moo la fa mën a yeggale mais du yàkkamti loolu la nekk di ko dund nii man loolu laa gëm ok mais tamit yow loolu nga gëm mais gis nañu daanaka jamono bii coalition Diomaye si boppam dañu pare pour soppi ko tuddee ko Diomaye 2029 te itam am nañu bokk ci biir parti bi nee nañu actuellement Diomaye la ñuy samp pour 2029 ça veut dire que ni dañu toogoon jamono boo xam dañ doon naan coow li amul dara du xew ñu jékki-jékki ñu gis siège ñu naan dara du xew ba maintenant ñu ñëw taxawal naan ni ñoom kat bëgg nañu 2029 ñu samp ki nga xam si ni moo di le président Diomaye pour mu am 2e mandat Mbacké mbaa ba léegi tamit doyadulu leen mbir mi ba nga xam si ni dina yegg foo xam si ni après na ngeen koy foogee ak na muy amee du bokk. boo xoolee sax ci sa question bi. ñoom Sonko moo leen tendre la main ñu mën a fësal li ñu bëggoon te ñemewuñ ko. il faut que Sonko woote le 8 novembre def ay déclaration ba xaw a laal ñoom liñ ñemewut a laal. ñu door a am courage devant les Sénégalais wax ko. ci lañ commencé di def ay actes di wax waxu. présidente bi di wax waxu structuré ko di wax élargir ko ubbi ko di wax waxu siège di wax waxu liñ bëgg te ñemewuñ ko woon te sénégalais yi jiitu nañ leen ci seen xel yi kën yi dañoo bëgg a def Diomaye 2029 loola la ñuy door a jëmmal nii mais luñ préparé woon la dara duñu bett jamono ji man boo pare naa si lépp luy loo xam ne jufi président bi fi jóge woon muy Macky Sall muy jëkkat moo gën a yées ci président rek à part Senghor moo ci gën a yées man jàpp naa ne Diomaye ci tànk yooyu la nekk di ca dox day watatu nag di ca jëm maanaam day raam ndànk di ca doxagut nag doyewut ay xel parce que ñemewu ko parce que li mu jógee saa bu ci xelam ne yar rek xolub jullit la yar xol bi dana am lu mu dóor mooy tax muy xaw a ralentir parfois nga gis bu amee rencontre boobu Ousmane Sonko mu ñëw tàpp ko ree xam nga yaa ngi dégg ak ñëw di def yenn actes yi pour mën a stabiliser gars yi ñu mën a dal waaye li mu ŋànku jësit la jësit ko nga xam ku seetaan National Geographic boo xasee ŋànk ñaari bëñ yi faaw mu daje mu door a bàyyi tànk daggul daal du bàyyi waaye bii yoon dafa am ŋànk yoon soo sa ñaari bëñ yi dafay des bii moo koy raw maanaam moom day dem ba mbëkk miir bi door a xam qu'est-ce qui se passé loolu nekkut luñ ko yéene xam nga Sénégal li fi nekk mooy Sénégal li fi nekk xam nga mooy lan nangu nañ bu mauvaise information amee ba mu am ba réalisé wu danañ ko ñemee wax comme ni mu demee mais ñemewuñ ki xam lii fii la jëm mu waxee ko comme si bu amee ni mu war a grave loolu moo lii ñuy wax nii nekkut luñ ko yéene waaye dafa nekk loo xam ne daa dox jawali fa jëm mi mel ne ku naan sàngara nga baal ba pare yor oto di jayeex jëm ci foo xam ne fer ak ciment kase la te daa wow koŋ yow mi naan bu demee oto ba day yàqu day dee ndax nañ ko yéene da ngay def alerte pour que ñi ko xam mën a baare du yegg man façon boobu laa waxe ma réitéré waat ko waxaat ko bala ma lay joxaat kàddu président Diomaye ak coalition Diomaye ak Mimi Touré yoo ak kum mën a doon ak ña ca bokk ak ña cay bëgg a bokk ma xam leen te ñemee guñ ndax xam nañ ne am nañu ànd ak ñoom te ànduñ ci loolu te buñu mënee hop
ñu def officiellement déclaration ñooñu dañuy tàggoog ñoom. ñu ci bare ñooñu ñu koy bëgg a def yëg nañ leen ak ñi ko def ba pare. ak ñi nga xam ne nii ñi ngi koy teg di calculer te mënaguñoo dem ndax ragal. ñoom ñëpp dañuy mujjee doon comme 0,. nangam pour cent yi 0,94% yi 0,nangam% yii amoon ci sunu présidentielle bi ak législative bi ñooy yem même kii dañuy dem retraite politique man loolu laa gis. ok alors Pape ci lu jëm ci li nga xam si ni moo di coalition Diomaye dégg nañu démb parce que wax nañu benn point de presse ñu xam le ni am na kenn koo xam si ni tamit wax na ni ñoom 2029 dañu pare pour samp ki nga xam si ni moo di le président Diomaye pour que mu nekkaat candidat pour mu mën a am une deuxième mandat te itam dégg nañ fii Guy Marius Sagna mu ni Diomaye président par intérimaire la c'est-à-dire